waa man moom nangu naa góorug nday laa man moom dégg li askan wi leem-laamee man naa leen ko man góorug. waaw samay jinne duñ moroomu kii duñ moroomu waykat yi bokku ñoo waykat yi sax man samay jinne baat yi dañoo neex. waaye salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax mais gars yi tey Serigne Dame Seck lañ invité waat tey mun naa dañoo wax nag digganteem ak yaayam dégg naa ko bëggoon yaayam la. man moom sama ndey rek laa tegoon muy nit. lu ma masaan yorteen moom laa koy jox moom laa tërbiyee yorteen ba mu gërëm ma moo taxit ku yaakaar ne ragal naa la ngërëmal wayjur yëmbul ak dara ku yaakaar ne ragal naa la rek nax nga sa bopp. waaw Serigne Dame noonu la fa mën a demee kay ak ni nga mel nii est ce que sa yaay moo ngi la doon ñaanal Serigne Dame est ce que du moo la def nii nga mel nii. te lu ne tamit sama wayjur bu jigéen ñaanal na ma ko. pour ngeen bàyyi ci xel bu baax sama wayjur bu jigéen nag dafa nekkoon koo xam ne man dama koo soppoon ndax dafa nekkoon jigéen ju man góor. waaw Serigne Dame nga ne sa yaay moom jigéen ju mën góor la woon kooku de jar naa fonk moom dégg naa tamit ku set la woon dégg naa waliw la woon sax waliw bu jigéen la woon. looloo taxoon ma fonkoon ko bàyyi ko xel parce que liggéeykat la woon te dafa setoon mën a jaamu yàlla moo taxit man damaa mujjoon sax def ko sëriñ far. ah Serigne Dame loolu de doo ko rëcc moom jël sa yaay def ko sëriñ di ko sukkal di ko raamal fu mu la yónni nga dem non yow kay lii moo la tax kon nga tàkk. man damaa mujjoon sax def ko sëriñ bu ma ko jubee damay sukk. bu ko dee ñu naan moom da daa ragal yaay jeeg yooyu waaye man gis naa ci njariñ. mais Serigne Dame yow dégg naa sa yaay dafa génn àdduna bi nga yëgee nouvelle boobu noonu nan la ñëwee nan nga réagir ak nouvelle bu naqari boobu noonu. yàlla ma suturaal. bi muy sukkuraat maa wàcce ba di. bëgguma sax di ci sori ndax ni ma meloon nag moom maa wàcce ba di. oh Serigne Dame yow yaa ngi wax lu métti sax lu yéeme sax kon fekkee nga bi sa yaay di génn àdduna moom fan la génnee àdduna sax ci kër ga wala hôpital. maa wàcce ba di foofa ca hôpitalu jànnatu maa ngi ñaanal waa jànnatu yëpp gannaaw ba ma ko fajijee Dakar rek ba pare Dakar laa ko faje ji. ah mais kon sa yaay bi mu feebaree noonu Dakar nga ko indi boo mu génnee fii àdduna wala dañ ko indiwaat Touba wala nu mu demee noonu. ba yàlla dogal ci lim ci dogal mu ñëwaat jànnatu ñuy eggalaat faj mi mu mujj noppalu ndax jigéen ju man góor la woon. jërëjëf Serigne Dame jégam yaa fekkee bu muy génne àdduna kay xanaa jot na laa dénk ay kàddu yoo xam ne moom lan la faraloon di wax ak yow. maa wàcce bët yi gis nga sama waajur bu jigéen daana ma wax naa ma daam ma fekke ak ma tal waaye na nga am yërmande. Ndam sa yaay de xam naa wàlliw la woon moom borom baatin la woon xam naa li nga mel nii la gisoon quoi moo tax mu naan nga yërëm askan wi. xam naa yii la gisoon ni may kiyee askan weeg yi xam naa yooyu la gisoon. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. ndax man askan wi pour ñu bàyyi ci xel man li ma yor dafa nekkul yëfi gone pour ñu bàyyi ci xel. ñun kay xam nañ ne li nga yor moom du yëfi xale moom du yëfu gone sax mais lan ngay conseil ndaw ñi nga xam ne ñooy toroxal seen yaay yi wala ñi nga xam ne ñoo bëgg seen yaay yi. gis nga ndaw ñi nañ fonkaat wayjur du caaxaan de. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. wayjur du morom te du caaxaan. wayjur du morom te du caaxaan. Ndam wax nga dëgg de tey moom ànd naa ak yow moom bu baax a baax sax gars yi dañoo war a fonkaat seen waajur yi gën a fonkaat seen ndey yi lu mu la def loo nga def ko dégg naa sa yaay lu nekk la doon liggéeyloo. gis nga man mii di waxee yow nii. sama wayjur bu jigéen façon liggéey bu ne liggéeyloo na ma ko. façon liggéey bu ne liggéeyloo na ma ko. Serigne Dame noonu la doo ko rëccu moo tax gis nga tey ñëpp a la bëgg ñëpp a la yéene jàmm mais li nga am nii est-ce que sa yaay fekkee na ko. bi mu nelawee lañ may soog a jox ay tiiseeg ay yenn yi ak i oto yu ma xamul waaye bi mu dund luñ ma jox moom laa koy jox. isaan Serigne Dame bëgg naa nag kuy seetaan vidéo bi bëgg naa nag nga gën a jàpp Serigne Dame ndax ni nga xam ne noonu la jàppee yaayam loo ñuy wax Serigne Dame looy wax ndaw ñi gën leen a ñaax ñu gën a xamal seen bopp. ndaw ñi nañ fonk wayjur medul ndaw ñi nañ fonk wayjur ñaata yoon laa ko wax ndaw ñi nañ fonk wayjur. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. wayjur yemul ak dara. wayjur yemul ak dara. Serigne Dame muñal rek mu noppil Serigne Dame bul yàq émission bi mais dégg naa am na Serigne bu dóoreyaam bu damm ko kooku noonu lan nga koy wax Serigne Dame. yàqu na ci saayir yàqu na ci baatin yàqu na ci saayir yàqu na ci baatin wayjur kenn du ko toroxal. Ndam kooku kay waxuma la mais kooku sax bu deewee safara la jëm xanaa kooku laajul Serigne Dame laajul Serigne Dame fi nga xam ne foofu la jaar ak yaayam. kenn du toroxal wayjur kooku laajut Serigne Dame. kooku laajut Serigne Dame dégg ma bàyyi la ci say question. waa Serigne Dame dañuy génn foofu rapidement ma laaj la sa jinne yi ak ñoom Wally Seck ñoom Sidi Diop ñan ñoo daax a woy. waaw samay jinne duñ moroomu kii duñ moroomu waykat yi. bokku ñoo waykat yi sax man samay jinne baat yi dañoo neex. ndeysaan man de woy jinne yi bëggoon naa ko dégg di Serigne Dame bëggoon naa ko dégg trop ñoom musique la ñuy def wala xasida yi la ñuy jàng. samay jinne seeni baat dafa neex te niñ may riimale xasida beneen mbir la.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. moo tax man du ma mën a moo tax du ma mën a bokk ak kam gaañ yi nañ koy doxee duñ mën a yem. waaw sëñ Dame doo mën a yem ak yeneen sëriñ yi moom dégg naa sax yeneen sëriñ yi moom musique rek la ñuy déglu yow moom xam naa doo déglu musique. duñ mën a yem am na ci sëriñ soo xam ne fii mu ne bu nu wéetee ci ay musique lañ nekk ñeen ñi di jàpp ay jabari jàmbur am na ci ñoo xam ne ñi ngi feeñ. non sëñ Dame foofu moom d'accord ak yow quoi sëriñ yi nekk ci jabaru jàmbur bu waxee musique sax ma comprendre mais jabaru jàmbur. ñoo xam ne ñi ngi feeñ ci ay jabari jàmbur doon jàpp di feeñ ah te man sëriñ Dame pexe bu ne pexeel nañ ma ko. loolu wax la déggin la laaj. yónnee junne nit façon nit yi ne yónnee nañ ko sëñ Dame. sëñ Dame yow moom boo ko ak gaa yooyu noonu quoi boo ko ak sëriñ yi nga xam ne ñooy déglu musique dem ci jabaru jàmbur mais gars yi buñ la yónnee jigéen yow pour lan la loolu pour lan la. pour sëñ Dame caaxaan waaye buñ la yónnee lan la yónnee sëñ Dame gis na ko. man dañ may informé boo jógee ne ma pexeel dara wax nañ ma ko. non est-ce que borom baatin dëgg ngi nii sëñ Dame dégg naa sax ku la woo di fen yow da nga koy xam ku la woo di wax dëgg da nga koy xam yow. même bu ma nit woowee bu waxul lu dëgg sax buy ñaan la bu waxul lu dëgg li nekk ak man naan ma ni muy kàccee dafa ëpp. dégg nga wax loolu moom bariwul sëriñ ñu ko mën instant bii nii mais su fekkee da laa woo nag di wax loo xam ne dëgg la nag yow da nga koy xam wala. li nekk ak man danaan ma ni muy kàccee dafa ëpp bu ma nit ko woowee pour dëggal dañ naan ma kii li muy wax dëgg la. sëñ Dame dégg naa sa téléphone moom day sonné rek day sonné chaque jour gars yi dañuy wootee fu nekk yow doo am jàmm gars yi dañ lay woo rek. ndax xam nga siiw boo ko defee ku ne dañ la woo. ku baax dañ la bon ku baax dañ la woo ku bon dañ la woo. noonu la demee sëñ Dame ñëpp lay woo ñëpp la soxla mais diggante Wally ak Sidi Diop temps yi moom bëri na coow problème bi lan la. mbir laa la bëgg a dimbalee. mooy gis nga ci wàllu Sidi Diop. wàllu Sidi Diop ak wàllu Wally. waaw sëñ Dame noonu la demee de ñoom ñaar moom cooli bëri na fan yi yëpp ku nekk naan maay sa baay mais lan nga leen di wax ñoom ñaar ndax ñu am jàmm. man li ma bëgg mooy. ñu bàyyi ñoom ñaar yi ni def. Wally xam ne magu Sidi Diop la. Sidi Diop xam ne tamit rakkam la. man de cooli bu commencé bëri ci musique bi damay tiit quoi ndax li fi sëñ Dame waxoon naan musique mooy loolu mais gars yi dañu war a bokk ndey bokk baay nag. ñu bokk nday bokk baay. loolu laa gis te beneen bi ci topp tamit ñoom ñaari ñëpp li ma leen laabéere mooy ñu jéem a wuti ci sikkari xiin. te sëñ Dame li nga wax ci ñoom am na solo trop mais sikkari xiin mooy lan sikkari xiin sëñ Dame loolu xaw ma ko de loolu mooy lan. du xam nga sikkari xiin waaw xam nga sikkari xiin wala mooy yi ngeen di def noonu mooy yi ngeen di def. ah ok xam naa yi ngay wax sëñ Dame mooy yi ñuy def rek comprendre naa yi ngay wax comprendre naa ñoom lu ñuy def ñoom. nañ fexee dem ci yooyu. nañ fexee dem ci yooyu. ndax buñ ko defut. tamit ci kanam tuuti. musique mi damay génnaat. te bu ma génnaatee bi yoon génn bi may génn dana doy waar. ah loolu laa doon wax gars yi pour gars yi wàññi coow li nga xam ne moo nekk ci musique bi ndax sëñ Dame fàtte musique bi mais bu génnaatee moom du baax. leer na xaw ma nag dégg nga waxe wala fa mi déet. bii yoon bu ma génnaatee ci wàllu musique dana doy waar dana wóote ak bu njëkk ya. sëñ Dame dañuy génn ci wàllu musique bi dañuy ñëw ci wàllum faj ak noob ak affaire yooyu noonu yow noob nan nga koy liggéeyee yow. léegi noob ki nga xam ne dafa bëgg ñu noobal ko. ñu yàgg ko ndax damay woo rek. bu ma wooyee rek ma wax ko yoon bi ma ciy jaar. merci sëñ Dame man yow laa gëm mais wàllum këyit nag wala wàllum soxna affaire yooyu noonu wàllum këyit tamit yow noo koy liggéeyee. ki nga xam ne tamit yàgg naa lijjanti wàllum këyit. ñu yàgg ko ndax damay woo rek bu ma wooyee ma wax ko yoon bi ma cay jaar. mais sëñ Dame gars yi dañuy tëju rek gars yi bëgg nañ ubbeeku de xaw ma nag nan ngay def ba lijjanti loolu mais gars yi tëju nañ trop sax. ki nga xamante ni bëgg naa ubbiku mbiram ubbiku tëju na ba mbiram jaaxle na ci damay woo rek ma wax ko yoon bi ma ciy jaar. sëñ Dame jigéen ñi nga xam ne nag ñooy jaay seen bopp ci mbedd mi lan nga leen di wax lan nga leen di conseil wala lan nga leen di xas tey. ñi jaay seen bopp nañ ko bàyyi. buñ ko bàyyiwut tamit décembre bi li ma ci wax naa ko ba noppi. ah loolu moo ma jaaxal nag. waaw li ma ci wax naa ko ba noppi. waaw sëñ Dame yow décembre bi lan nga si waxoon man jotuma woon déglu vidéo boobu noonu leeralal ma xam lan nga si waxoon boog. bisu décembre mën na maa fatu te bu ma fatoo li ma wax mën naa koo def. moo ma jaaxal nag. tànk bu dëggal lu munta lijjanteemul dégg nga. waaw sëñ Dame dañuy génnaat foofu noonu ñu ñëw ci mbirum Ousmane Sonko sëñ Dame gis nañ ne Ousmane Sonko moo ci jafe-jafe lu koy génnee fi mu nekk. woowaat nañ ma jafe-jafe yëpp ay dañaat leer na man moom lu ma jubloo def man dama koy def loolu moom sénégalais yi yeewu nañ ci. cey sëñ Dame moo yéeme de sëñ Dame waa man dégg naa yow loo bëgg a def rek danga koy def loolu lan la nu mu fa demee noonu. pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax man lu ma jubloo def rek dama koy def. loolu wax la déggin la laaj. te bu ma jubloo def neex na xaraloon dama koy def man aw may caaxaan. waaw sëñ Dame suñu émission bi neexoon na guddoon na mais instant bii nii dafa jëm ci jeex lan ngay tàggatu ak soppe yi. soppe yëpp rek waa Amérique yi bu ma limee maam vidéo bi day gudd moo tax. ah loolu moo ma jaaxal nag. waaye dama bëri ay soppe. surtout waa Amérique yi. waa Angleterre tamit noonu. jërëjëf waa BKM TV jërëjëf sëñ Dame maa ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ci nangu bi nga xam ne nangu nga ko ñu invité la tey
gars yi abonné leen aimé vidéo bi jaajëf